Jamal Corporation SUAREL di spécialiste en vente de terrain location immobilière travaux publics nekk ci diwaanu Sénégal waaye ay bànqaasam wër àdduna moo xam yaa ngi Gambie Mauritanie Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi ak foo munti nekk ci 14 régions yi terrain ak foo ko bëgg ñu jaay la ko tabaxal la ko lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem këyitu leer nag laa wax soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé 3D 2D terrassement ci boo ko bëggee yow daal da ngay tëdd sa kër wax ñu fa nga bëgg sa terrain ñu tabaxal la ko jox la sa ay caabi defal la étude de sol defaral la sa projet gunge la ba nga am financement ndax Jamal Corporation SUAREL dafa ànd ak équipe bu complète ay plombier menuisier bois menuisier aluminium ay maçon ay peintre ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal defal la béton armé ñi tabax ay jàkka juma école wala daara yenn mairie yi ak collectivité locale yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché projet ak programme bu ngeen munti am di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour Château d'Honneur ci ginnaaw tribunal bi nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45 wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat ñu yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location yow mi nekk bitim réew li nga doon xalaat du ay gént mën naa nekk ci boo jokkoo ak waay groupe Jamal Corporation SUAREL yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil ànd ak équipe bu complète ci ay technicien bâtiment ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy dooree ba nañ lay joxe sa caabi solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUAREL. jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp. ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amiin sax amu ko. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli laqin lisani wahlulan minka al-uqad waj'alhu sakiran wa sakiran abad matihna dahra bi sam'i wa basar wa quwwati bi jaay afdali basar adim salatan wa salaam abad alayhi bi alihi wa man bihi aqtada mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaare di leen balaax te di leen balaax di ñaan yàlla boole jéggal di nuyu kilifa diine yi di ci jiital xalif général kullu murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal nuyoo boobu mu jàllaleen ñu ko ci mboolem kër diine yi yàlla yàggal leen fi ba ñu yëggal seen liggéeyu maam bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu ngi ci seen émission yoonu màggal ci seen télévision Aïdy Mady TV nga ne ceeg seen mbokkum taalibe asbi ci diiru safar gi tàmbaleeg léegi ñu ngi woon taxaw di woon ci sëñ bi ba mu eggee Jolof ba nit ña dégg ak nekkam foofu daal di bàbbeeku ñoom ñëpp ku nekk ki jël sa yoonu bopp rek fekk ji ko buur ya fa nekkoon daal di dégg mbiri sëñ bi foofu ñu am ñaari problème yoo xamante ne si xawoon na leen a jaaxal ci mbiri sëñ bi ndax mënuñu woon daal ci kawam ngir comme niñ ko baaxoo doon defee ñeneen ñi nga xamante ne amuñu ak ñoom kóllëre bu yàgg wala boog dañ daan am ak ñoom problème ndax sëñ bi ay maam dañoo bokk ci Jolof dañ fa am kóllëre bu yàgg waaye it amaat beneen problème nasaraan bi nga xamante ne si moom dëkk bu mu colonisé day jël ca ña fa nekk fal leen ay buur ñooñu dañuy mujjee nekk di àtte woo ci àtteeg nasaraan bi loolu mëntuñu ko am ndax nasaraan gaa ngi fi waaye ak kóllëre bu yàgg bi ñu seq ak sëñ bi ba xam ne loolu mënatuñ ko am nag mëntuñoo dal ci kaw kenn te ndigal amul ñu bëgg a jaxase tubaab bi ak sëñ bi commencé teg seeni pexe te loolu lañ yemoon ci bind yi ñu weesu bu ko defee ci loolu la ñooñu nekkoon nag wasara yooyu muy njiitu nit ñu ñoom dañ tubaab yi leen faloon ñoom ci loolu lañ nekkoon doon jéem a jaxase sëñ bi ak nasaraan bi ngir nasaraan bi jox leen ndigal bañ mën a amaat yoon boo xamante ne si dina mën a dellu ci seen aada bu njëkk ba mooy nangu alal wala jàpp leen ay jaam wala rey mbooloo ya nga xamante ne si dañoo dëkk ak ñoom te am ak ñoom ay problème waaye nasaraan bi
amugu wax joxagu leen benn ndigal mu ngi ñu ngi leen di jaxase rek chaque jour ñu indi pexe mu ne bokk woon ci ñoom sax jubluwuñu woon jaxase nasaraan bi waaye dañoo bëggoon boole teg seeni pexe rek ngir ñoom tubaab bi bu ñu ñëwee jox leen ndigal ñoom ñu mën a dem jëlaat seen moom yi li nga xamante ne si moom lañ baax daan def muy attaqué jaamu yàlla yi julliti yàlla yi di leen faagaagal te loolu amuñu ko ci tubaab bi moo tax buñ daan ñoom waaye jubluwuñ ci woon ci jaxase googu yëpp tubaab bi egg rek rey jullit ñi wala rey tasaare daara yaa yu demee noonu ñoom jubluwuñ ci woon loolu ndax ñoom ceddo yooyu ñoom ñoo nekkoon buuree foofu ba léegi ñu ngi woon ñoo nekkoon ay njiit ñoo doon jiite kilifa diine yi ak seen i taalibe ak seen i daara ñoom terewul ñu ngi nekk ci seen i mbir nekk seen i jaamu yàlla dara àdduna yiteelu leen ña nga ca waaye lañ ci bëggoon rek mooy loolee ñu ko waxoon léegi dellaat seen aada bu njëkk ba moom lañ baaxoo woon te mënuñu ko am amuñu benn pexe ñu commencé jaxase nag nasaraan bi li tax buñ ñëwee parfois nga dégg ni ñuy waxee naan diw de ni mu leen bañe bu ñaan jaxase nasaraan si noonu lañ ay kàddu yi lañ jëmin diw de ni mu leen bañe wala kat diw de dafa bañ a joxe seeni taxes yi wala impôt da koo bañ a fay du ko joxe wala ñu naan diw de mu ngi leen di bàyyi xel diw nangam ak nangam diw est-ce que nekkul dafa yor ay ngànnaay diw de ak a bëri taalibe maanaam xeetu jaxase yooyu noonu lañ daan wax ak nasaraan bu ñu ñëwee naan diw ak a bëri taalibe ñi ko topp ak a ñoo bari te dañ koo màggaloo dañ koo jox cër demoon nañ sax te ñi ko topp dem nañ sax ba bu ñu nee kii kat bu leen joxañee nag dugg leen biir gi fa ñu dugg fa xeetu jaxase yooyu lañ daan wax ci kanam nasaraan si bu ñu demee naan leen diw de yegg na foo xamante ni mbooloo mi ko topp bu leen joxañee géej sax ñu xuus sa biir diw de est-ce que nekkul day entraîné ngir guerre diw de est-ce que nekkul dafa yor ay ngànnaay diw mi ni mu leen bañee diw de nangul fay seen taxi yi xeetu jaxase yooyu xeetu wax yooyu lañ daan wax ci kanamu tubaab bi ngir tubaab bi nga xamante ne si yooyu ko yitteel te it moom àdduna lay wër pour mu jóg dal ci kaw gaa yooyu ngir ñoom seen aada gu njëkk ga ñu ñor ñoom ceddo ya ñu mën caa dellu moo tax ñu daan wax xeet waxin yooyu waaye jubluwuñ ci woon rek nasaraan si dem dal ci kaw kilifa yi faagaagal leen moo tax ñu indi xeetu kàddu yooyu doon leen jéem a yàq seen xel loolu nag ba mu bare sigam nag ñoom ñoo fi nekkal nasaraan si te nasaraan si dañoo mën wàllum politique dañ cee yeew dañ cee muus ñu ngi doon déglu yooyu wax yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyi xel ñu ngi koy dégg chaque jour wax yooyu la ñuy dëkkal ci seen nopp yi dina ci dëkkal te ñoom la fi nasaraan si tekkat pour ñu liggéey léegi ki lay liggéeyal nag saa yi bu ñëwee di la indil yenn wax yi saa yi bu ñëwee indil yenn wax yi du mën naa nekk benn bés di nga ñëw nga na kii kat li muy wax xaama xool li muy wax kat xaama seetlu lan la xaama gëstu ko ndax ki lay liggéeyal di la indil yenn kàddu yi chaque jour foog nga xool nag li muy wax lan la ba loolu amee mujj gi sëñ bi nekk ca lam nekkoon rek moom ndax wax yi ñu commencé naa jeexal ci kanamu nasaraan si mbooloo mi bari lool ci kër sëñ bi nit ñi fàqee ko fu ne topp leen boo ko defee ci loolu la ñu nekk ca kàddu yi di bari lool kàddu yi di bari boole yi di bari gars yi nasaraan si jóg ba koo seetal seen bopp ba koo xoolal seen bopp daal dafay yónnee fa quelques nit ñu daal di xool mbir mi lan la doon ndax kat boole yi bari na te yàlla suñu borom ci boppam moo bëggee woon noonu mbir mi mu amee noonu ndax sëñ bi moom li ko intéressé muy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo ko yitteel nasaraan si nag xëy na àdduna moo leen yitteel ak buur yi am te ñoom la fi faloon loole ba mu amee ñu daal di gëstu mbiru sëñ bi seen dogal boobu ak seen bëgg-bëgg boobu moom dafa dajeek dogal suñu borom ndax yàlla bu bëggee am mbir wax nañ ko ci ginnaaw da koy jaarale ci làmmiñu gaa yi yàqkat yi gaa yi soxari ngir mbir moomu mën a sotti sëñ bi nag nekk ci loolu daal di leen di jaxase ñu daal di koy woolu convocation yi bari
convocation yi bari ci kanam sëñ bi bu ñu yónnee mbooloo tey bu ñu yónnee benn nit bind ko lettre ay yoon sëñ bi moom mu ngi xaar ndigalu suñu borom ndax moom li koy téel du nasaraan si du àdduna du dara bu ñu yónnee bindee lettre yónnee ko bindaat ay lettre yónnee ko ba mu bari lool ba bi nga xamante ne si nag bari na te sëñ bi moom yoonam ni wu ci nasaraan si lijjantiwu leen ñu daal di nag na xaaral gaa yi na voilà li leen waxoon léegi nii waxoon nañ leen kii kat guerre la bëgg waxoon nañ leen kii dafa bëgg a xeex ak yéen waxoon nañ leen ci moom lu bëree bëri xanaa léegi nag gisal ngeen seen bopp li leen waxoon nañu nii ndaxte nattu yàlla yi mooy demee noonu waxoon naa leen léegi ne yàlla moo bëgg la jaarale foofu ndax inna ashada naasa balaa an al anbiyaaw wala fal awliyaaw suma amsaalu fal amsaalu nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ne ñi gën a métti balaa musiba nattu ñi ko yàlla di teg mooy yonent yi bi ci toppee nitu yàlla yi muy kilifa yi wàllu yàlla yi am si liggéey suñu borom moo leen ñor bu loolu jàllee képp ku gën a xiiru jëm ci yàlla rek balaa nattu yi noonu lay toll. moo tax sëñ bi nag comme liggéey boobu ba léegi ci commencement bañ ko commencé ba fi ñu toll lépp yàlla rek la ci nam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci liggéeyal nattu yi xeet di ko tegu ci kawam léegi nag ñu commencé di ko yónni bind lettre yi bari te moom du jóg loolu ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ndigal li jibee nag waaye avant loolu ñu ne kii kat waxoon nañ leen ko ne leen mu ngoog li ñu la waxoon léegi nii woo ngeen ko mu bañ woote ngeen ko mu bañ ngeen yoon saa yi bu ñu defee loolu sëñ bi moom it kazalika toog fi di xaar ndigalu suñu borom rek ñu ne lii kat yéex a ñëwam gii dëgër bopp la yéex a kii bii kon dafa bañ a ñëw li ñu gaa yi doon wax moom la jaxasekat yi nag gën a am yoon ndax sëñ bi ñëwul waaye bi mu jotee nag ndigal suñu borom daal di na yónni maam Thierno Birahim moo tax moom moo njëkk a wuyu ji ndar ci ginnaaw ba nga xam te si sëñ bi moom jot na leetaru suñu borom maam Thierno ndigal suñu borom gi mu dem wuyu ji ndar wuyu ji convocation ba maam Thierno ak taxawaay bi mu ci amoon ak jàmbaarte gi nga xam te moom la yóbbaale dem ndar fekk fa nasaraane yóbbul leetaru sëñ bi nga xamante ne si moom wuyu ji yóbbaale lettre bi nga xamante ne si moom la yore ak la ca xew yëpp nga xamante ne si moom rek loolu rek waxtaanu boppam la nga te loolu bu fekkonte ne si tey ña nga ca dañ jàmbaaram nga xam ne ki la yónni ndax yónni moo ko wax ki ñu yónni day yor taxawaay ka yónni waaye day mel ni sëñ bi boobu moo demoon ci jàmbaarte gi ak fulla ji ak fit bu dëgër bi ba taxaw ci la mu ci war a taxaw yëpp ndax convocation bi jot na te moo tax sëñ Moussa Ka ci olofam ba mu ne ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwata di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale koog nasaraan baleen jixaar ak ngir lii jixaar ak ñuy jixaar di seet ñu ne leen kii kat jixaar lay fexe ci Soudaane maanaam mu ne leen kii kat da leen a jaxase mu dem jaxasekaa nasaraan si moom seytaane ne leen kii kat jihaar lay fexe fii Soudaane nasaraan yi dem ne leen kii kat jihaar la bëgg ci moom la bëgg moom lay préparé ba mu amee loolu yëpp nag ba mu wëyee tubaab ba nag daal di fay tubaab ba yónnee fa wisitlu kër ga di seet bala ki doom gis fa téere ko war ga noonu la ko wolofale ci jasaaw sàkkuuram bañ demee nag yónnee fa moom nasaraan si ñu di seet ay bal ndax sëñ bi nekkul dafa est-ce que nekkul di préparer xeex est-ce que dencul ci kër gi ay ngànnaay ba ñëwee sëñ Moussa Gueye ne bal ak doom warga dañu fekk ak ay téere kon foofu nag war nañoo xam ne kii xeex yitteelu ko ndax li ñuy wër yëpp gisuñ ci dara yàlla jaamu yàlla moo fi ne ak jàng te loolu yàgg na ci kër sëñ bi ndax nit ñi dañ naan ñëw sax nee nañu daan jéem a vérifier ay mbiru sëñ bi pour seet ndax est-ce que nekkul day fexe xeex wala day nekkul day fexe ut nguur
ba dañ daan mel ne ay taalibe yu nekk ci daara ji di jàng wala ci kër gi di jàng wala yu tarbi yow nit ñi mel noonu lañ daan mel waaye dañ daan ñëw di vérifier mbiru sëñ ba ñeneen ñoo xam ne ñi daan ñëw di seet loolu dañoo dem a dem ba xam ne fii yàlla kese fi nekk ñu mujjee jébbalu am ñoo xam ne nag moom mujjeewuñ ca loola kon yàlla bu naree ab mbir moom fu ne la koy awale allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa sallim. Jamal Corporation Suarel di spécialiste en vente de terrain location immobilière travaux publics nekk ci diwaanu Sénégal waaye ay bànqaasam wër àdduna moo xam yaa ngi Gambie Mauritanie Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi ak foo munti nekk ci 14 régions yi terrain ak foo ko bëgg ñu jaay la ko tabaxal la ko lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem këyitu leer nag laa wax soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé 3D 2D terrassement ci boo ko bëggee yow daal da ngay tëdd sa kër wax ñu fa nga bëgg sa terrain ñu tabaxal la ko jox la sa ay caabi defal la étude de sol defaral la sa projet gunge la ba nga am financement ndax Jamal Corporation Suarel dafa ànd ak équipe bu complète ay plombier menuisier bois menuisier aluminium ay maçon ay peintre ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal defal la béton armé ñuy tabax ay jàkka juma école wala daara yenn mairie yi ak collectivité locale yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché projet ak programme bu ngeen munti am di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour Château d'Honneur ci ginnaaw tribunal bi nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45 wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat ñu yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location yow mi nekk bitim réew li nga doon xalaat du ay gént mën naa nekk ci boo jokkoo ak waay groupe Jamal Corporation Suarel yow mi bëgg ay tool ngir mën na bay ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil ànd ak équipe bu complète ci ay technicien bâtiment ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation Suarel.